jàkkaarloog sëriñ Cheikh moom sëñ Mountakha sëñ Cheikh nan nga dundee bis bi nga xam ne moom la sëñ Mountakha woote ñu yàgg la dégg ngay wax ne yow Baye Fall nga tey nan nga ko dundee Fall nan nga Mbacke Balaye sax. sant rek sëñ Mountakha dafa waxoon nan sant googu nag daa yàkkale ko ndax li mu bëggoon lépp defal nañ ni mu bëggoon ñu sant ko ni sant nañ ko ni lépp kawe na njort lépp weesu na fa mu war a yem kon xam nañ lim ci bëggoon am na ko lépp nangu nañu kon sant rek lañ ci mën a def yàlla nañ ko yàgg liggéeyal rek yàlla nañ nangu lépp doon jëriñoo ko dañu ma xaw a yàkkale di leen ziar bu baax a baax ci bis bi nga xam ne moom la sëñ Mountakha woote fii ñu ñëw def ko ba pare waaw. sant yàlla rek gërëm sëñ Mountakha ñaanal ko ñaagi fi loolu dëgg ndax dafa centrewaat yoonu murit dajalewaat njabootu Cheikh Ibra Fall maanaam da ko contrôlé waat yoonu murit contrôlé waat njabootu Cheikh Ibra te lii lu am solo la 24 heures yoo xam ne tur yàlla rek mi ngi soog am soxla jërëjëf sëriñ bi kon dañuy santaat bu baax rek waaw yow ban jàngal nga ci am dëgg-dëgg ndax ban mbégte nga ci am ndax ndeysaan comme ni nga ko waxee kéemaane na lool naka la ko sëñ bi dundee naka la ko sëñ bi dundee. mbégte moo xam ne boo tàmbalee ci suuf ba ci kaw suuf ba asamaan moom fees dell mbégte moom moom la leen jàpp ñëpp njaboot Cheikh Ibra Fall yëpp nag jërëjëf ak murit yëpp sëñ mën naa fi yàgg te wér lool. waaw sëñ bi yeewee na te Baye Fall yi bëgg nañ lool ma toog ak doomu sëñ Cheikh Ndigal muy Cheikh Fall Xataaba moo toog nii ñu ànd dem ba léegi fi lañ nekk depuis 16h ba 16h tey sëñ bi yeewee na maanaam Baye Fall yi dañoo gën a bëggati ndax lan ndigal leen sëñ bi jox rek muy tudd yàlla gi te dañ koo def ni ko sëñ bi bëggee amul kenn ku débordé sëñ bi bëgg na mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi bëgg nañu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tey jii ñu ñëw nag fii ci biir kër sëriñ bi jàkkaarloog Baye Mor mbokk ci ñi nga xam ni ñoo jiitoon genn ci kuréel yi nga xam ne ñoo doon taxawee 24 heures de secours laa Baye Mor naka ngeen yëgee bis bi ak bis bi naka la ñëwee si yéen. xanaa sant rek bu baax a baax nga xam daal boole nañ ñu ci tuddikati yàlla yi nga xam ni di sëñ bi bëggee boole nañ ñu ci ña koy jiite. noo ngi sant bu baax tey ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool di ñaanal xalifa général de Baye Fall sa borom yàggal ko fi lool ba lu mu yéene ci liggéeyal sëriñ bi lépp rek sa borom dëpp ko kattan gum ko mëne ci barke kalimatu la ilaha illallah gin doon tudd fii waaw. ban yëg-yëg ngeen si am yéen bi nga xamee ni jël nañ leen ngeen bokk si ñi nga xam ne ñoo yéene jiite kuréel yi ban yëg-yëg ngeen si am. xanaa sant rek sant bu baax a baax sant gi nag foo ko takk rek weesu na ko. ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko sëriñ bi dee liggéeyloo ñu boole ni ci ñi koy def moom liñ ci xam ci liñ ci lépp daal mënuñu ko wax xanaa sant rek jërëjëf. gëm Cheikh Ibrahima Fall wóolu ko yaakaar ko ndax mooy seen waajuwaay mooy seen àggukaay mu si baatu la ilaha illallah ñoom ca mag ña lan bokk di ko tudd jamono yi sëñ Modou Safal ba léegi ñoom ñu ngi nii di tudd yàlla. ba léegi nag wàccuwaay wi ci maam Cheikh Ibra Fall am Serigne Mountakha jox ko ubbil na caabi ji yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba ak ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall sunu borom yokk leen yéen itam ba fu ngeen bëgg a àgg ak seen jumtuwaay yi sunu borom teg leen fa gën a kawe ci barke bis bi barke kalamatu la ilaha illallah jërë ngeen jëf yàlla na ko teewaat na ngeen déwén Serigne bi na fa gën a yàgg te ànd ak wér ak njaboot gépp ak ñun taalibe yëpp te yàlla dimbali ñu ci wërsëg ak kattan